Samadom Damalayani Chadara Jagirga Amdam Samadom Yonagambir Galaibul Tasyaka. yéen a ngi suivre seen émission yooni école di seen émission bu leen Kaymoor TV indil ngir ngeen mën a xam lépp lu aju ci wàllu njàng ak jàngale ci commune bu Kaymoor dal leen ak jàmm ci seen émission yooni école ku leen koy présenté muy Macoumba Seck. Suivez Kaymoor TV, la voix de la commune de Kaymoor. salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa commune bu Kaymoor ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen nuyoo ci chaîne YouTube bii di Kaymoor TV. Kaymoor TV ñëw tey di leen dégtal émission bi nga xam ne moom la ñuy tuddee yoonu école tey am mbégte ak contentement di dalal ki nga xam ne moom la ñuy wax monsieur Sidy Ndiaye nekk principal bu CEM bu Kaymoor. monsieur Sidy Ndiaye ñu ngi lay dalal fii ci Kaymoor TV ki lay dalal mooy Macoumba Seck nekk ci kàddu gi ki nga xam ne mooy réaliser émission bi nekk Malick Mbow kon monsieur Sidy Ndiaye dalal ak jàmm ci émission bi di yoonu école ci Kaymoor TV. asalaamaaleykum Macoumba Seck asalaamaaleykum Malick Mbow donc ñu ngi am contacté ci dalal bi ngeen ñu dalal ci groupe bi donc di profiter ci occasion koor gi nekk rek di baalu àq ñëpp. di baal àq ñëpp di ñaan yàlla koor gi ni ko duggee nii ñu génne ko ak jàmm yàlla nanguñu suñu koor jéggal ñu suñuy rëcc te koor weer gi yàlla bu mu nekk suñu mujj koor lépp loo xam ne koor nañ ko ci yàlla nangul ñu ko ci luñ ci rëcc yàlla jéggal ñu ko ñuy profité waat ci occasion bi rek également di nuyu population commune Kaymoor bépp ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ne di ko jox wàccuwaayam di leen gën a féliciter également di leen encourager ci télévision bu bees bi ngeen def en ligne ngeen teg ko également pour jàngat problème gox bi ñu trouver ci ay solutions ensemble donc maa ngi leen nuyu di leen ziar di rafetlu dalal bi ngeen ma dalal fii ci Kaymoor TV. ginnaaw kàddu nuyoo yooyu bu jàllee ñu dugg ci émission bi. di laaj comme question bu njëkk kan mooy Sidy Ndiaye monsieur Sidy Ndiaye fan la juddoo monsieur Sidy Ndiaye fan la jàngee fan la jaar ba tey jii mu nekk principal bu CEM bu Kaymoor. Sidy Ndiaye mi ngi juddoo Mbacké jàngee Colobane mi ngi nekk ci département arrondissement de Colobane mi ngi nekk ci département Gossas. fu lañ ma sama parents yi bon pour ma jàngee fa cycle élémentaire bu ma jàngee cycle élémentaire ba mu entré en sixième ñu war a dem CEM Xaarkan bu Gossas ñu créé fa benn collège d'ailleurs même ñu ñoo nekkoon la première promotion du collège du CEM de Colobane après ma resté waat Colobane dafa sama cycle moyen bu ma defee cycle moyen ba amaat également am fa sama BFM ñu orienté waat ñu lycée Xaarkan bu Gossas mais étant donné que lu ëpp samay parents Mbacké la nekk ma transféré ñëw lycée Mbacké fa laa jàngee ba am fa sama bac bi ma amee bac ñu orienté ma université Cheikh Anta Diop de Dakar fa laa doon jàngee département géographie fa laa nekkoon jàng naa fa ba am licence ba année maîtrise laa fa quitté après donc du dugg ci enseignement bi donc enseignement bi maa ngi titulaire d'un diplôme bu naan KM ñu am niveau licence formation bu mu war a def au niveau de l'école normale supérieure FASTEF donc ma ñëw ñu affecté ma fii Kaymoor ci octobre année scolaire 2007 2008 laa ñëw Kaymoor mu nekk sama première poste d'affectation. waaw jërëjëf monsieur Sidy Ndiaye di la féliciter ci parcours bi nga xam ne parcours bu riche la di wax aussi ne c'est un parcours inspirant pour les élèves que vous dirigez aujourd'hui di wax ne xale yi mën nañ jël ci yow royuwaay ndax royuwaay nga te loolu sa parcours wane na ko ci fi nga jaar ci jàng ba université Cheikh Anta Diop département géographie
ba ni nga bàyyeekoo foofu ñëw à Kayemor nekk fa professeur histoire géographie nga xam ne yaa ngi fa ñëw en 2007 ci année scolaire 2007 donc si loolu moo ñuy permettre ñu dugg ci histoire école bi di la wax ne ginnaaw bi nga ñëwee Kayemor en 2007 nga fekk fa CM nan nga gisee woon CM boobu noonu nan la meloon ci jamono yooyu kan moo ko jiite woon jamono boobu ak ñan nga fa nekkatoon di jàngal xale yi année boobu ak effectif boobu tamit nan la tolloon ci année bi nga xam ne moom ngay ñëw CM mu Kayemor ak sa première année naka nga ko dundee à Kayemor yenn relation nga am ak population bu Kayemor ak naka nga gisee population bu Kayemor ak population bu Kayemor boobu tamit naka la dalalee ci say année yu njëkk à Kayemor. man ñu ngi ma affecté ci année scolaire 2007-2008 laa fi ñëw comme professeur d'histoire et géographie donc maa ngi fi ñëwoon maa ngi fi fekkoon benn principal bu tuddoon Babacar Sarr moo nekkoon son principal bi ma ñëwee nag premier jour yi ma ñëw école bi vraiment conditions yi ma ko fekkoon xawoon na ma jaaxal quoi parce que yaakaaroon naa ne Sénégal amut école bu mel ni conditions yi mel noonu nit dañ si jàngale parce que boobu condition école bi ay abri provisoire ñoo fi nekkoon amoon nañ ñaari érigé woon nañ ñaari mbaar fële si au niveau de l' école élémentaire wax ne moo nekkoon 6e A ak 6e B ak si magasin Sodewa bi ak foyer des jeunes yaakaar naa ak benn salle boo xam ne mi ngi nekk fii au niveau si penc mi léegi mu nekkoon condition yu xaw a metti xaw a jafe parce que dama yaakaaroon ne bu ñu nekk collège rek vraiment au moins war na am yenn condition am da réunir au moins am na ay salle de classe mais bi ñu ñëwee à ma grande surprise bi ma ñëwee sama premier cours si mbaaru sàkket laa ko def mu xawoon ma jaaxal mais man a lii nag bon c'est un début parce que étant donné man école bi ma jàngee bi ñuy commencé également si bi may def 6e si ay abri provisoire laa ko doon defee kon su ma nekkee professeur sama premier cours ma def ko si abri provisoire wuru ma jaaxal parce que automatiquement dama xalaat ne professeurs yi ma doon ma jàngal si ay abri provisoire ñoom il faisait de leur mieux pour que mën ma réussir ba mën a nekk un professeur comme eux kon également mën naa war a jéem li ma war a jéem rek mooy li ma war a def tout rek mooy ma jéem a adapté wu situation bi donc ma def ubbi benn parenthèse rek parce que après si guddi gi bi ñëwee ma ne ko jàlloo noo gisee école bi mu ne ma école bi da xaw na doy waar ma ne ko nag école bi existe wul ñun ñu existe donc nañ ko jéem a porté ba bu ëllëgee ñu dégg CM Kayemor fi ñuy dégg yeneen école yi parce que ñun ñooy personnel bi certes conditions yi xaw na jafe mais ay xale lañ ñu ñoo bëggoon lii suñu vocation la ñoo ko bëggoon yàlla def ñu nekk ko kon nañ jéem a porté école bi bi ma ñëwee maa ngi fi fekkoon comme si première année bi école bi créé bi ñu koy créé ñëw moon si deuxième année bi laa ñëw bi ma ñëwee maa ngi fi fekkoon professeur bu ñu naan Cheikh Tidiane Diaw fekkoon naa fi benn professeur bu ñu naan Thierno Fall fekkoon naa fi benn professeur bu ñu naan Demba Diarra ñoom ñett si je ne me trompe pas ñoom ñoo bëggoon école bi mais année suivante bi nga xam ne bi man fi laa ñëw maa ngi fi ànd ak benn professeur bu tudd Ousmane Diallo nekkoon lettre LE d'ailleurs ñoo bokk benn OS man ak moom bokkoon chambre bokkoon mat la yow xam nga si dara ma fekk ñëwandoo fi également benn professeur bu tudd Dia moo fi nekkoon prof de maths ak beneen professeur boo xam ne ni mu ngi tudd monsieur Sow vraiment temps bi ñu fi nekk peut-être gudd na gudd wante vraiment on entretenait de très bonnes relations amuñu woon benn jafe-jafe chaque fois ñoo doon toog di waxtaan te suñu waxtaan yëpp ñu ngi ko doon orienté ni ñuy def ba fexe vraiment CM bi jógee ci condition bi nekk ba nekkaat ci benn niveau boo xam ne mooy gën a nekk un niveau supérieur ba bu ñu ko fekkee d'ailleurs même suñu discussion yëpp si autour de ce point la doon tourner bon pour population bi également vraiment je touche du bois dama leen di jaaramal parce que biñ fi ñëwee ñun ñëpp laay wax sax bala maa ñëw de manière générale dañuy jàppee comme seeni doom comme suñuy rakk ñii ñu nekk seeni jarbaat ñi nekk suñuy mag ñi jàppee ñu comme seeni doom vraiment ñu jàppale ñu ba lépp loo xam ne nii duñ ko jóg teg ko acte boo xam ne dañ ko teg pour école bi avancer ñoom diñu si doon jàppale ba fi école bi tollu tey yaakaar naa ñoom ñun bu ci defee benn rek def nañ si 10 mu nekkoon vraiment benn collaboration boo xam ne dafa nekk bu positif ba jusqu'à présent
léegi lépp loo xam ne yow xam nga si dara peut-être ak Malick ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi déglu peut-être bu émission bi jàll que vraiment population Kayemor bàyyi école bi élèves yi nag ñuñ moom dama siy taxaw parce que ñooy samay waay waaw parce que des fois sax dama koy wax man lépp loo xam ne ni peut-être am naa ko fi mën naa jàpp na ñaanu élèves yi la parce que vraiment élèves yi moom yàlla ñoo def rek ñu bëggante du ma wax ñu bëgg ba mais ñu bëggante te bëggante boobu nag dëgg moo ko lal fulla fayda ak li nga xam ne mission boo xam ne moo ñu fi indi mooy former leen ba ëllëg ñu mën a demal seen bopp si lu li leen woo ñu fekk si ñu ànd si dox ba mu nekk benn complicité boo xam ne nii vraiment loolu su ma si doon wax rek bokkuma loolu dafa doon émission diggante Sidi Ndiaye wala principal Ndiaye wala Ndiaye histoire et géographie ak élève Kayemor yaakaar naa mën naa see bind sax benn encyclopédie mën nañ see def émission man ak yow boo xam ne émission xam ne du jeex te yaakaar naa sama force tey ak lépp loo xam ne tey ginnaaw yàlla am naa ko Kayemor damay jàpp ne sama relation yoo xam ne ni vraiment ay relation huiliers la ay relation amicales yoo xam ne ni je ne trouve même pas des mots pour les qualifier sama diggante ak élèves Kayemor moom mënuma say wax gannaaw di leen bàyyee yàlla di leen ñaan vraiment yàlla may leen des lendemains meilleurs waaw loolu daal la peut-être xaw naa guddal mais da nga laaj benn côté boo xam ne ni vraiment ça me touche au cœur quoi. leen di fàttali ne yéen a ngi ci Kayemor TV ci émission bi nga xam ne mooy yoonu école ñuy dalal tey monsieur Sidi Ndiaye ki nga xam ne moo nekk principal bu CEM bu Kayemor monsieur Sidi Ndiaye ci laaj bi ñu la laaj te nga indi ci tontu boo xam ne tontu bu leer la donc kon CEM bu Kayemor yaa ngi fi ñëw fekk fi ay quelques professeurs ñu mën ci lim ki nga xam ne mooy monsieur Diaw mën ci lim ki nga xam ne mooy monsieur Fall mën ci lim ki nga xam ne aussi mooy monsieur Diarra en même temps nga ñëw fi ànd ak yeneen professeurs yoo xam ne yéen a ngi ñëw ci deuxième année création CEM bi nga ànd ci ak ku mel ni monsieur Diallo ak ki nga xam ne mooy monsieur Sow monsieur Diallo nekkoon professeur français ak professeur espagnol monsieur Sow aussi nekkoon professeur EPS ñoom monsieur Fall nekkoon professeur maths monsieur Diarra nekkoon suma juumul professeur français ak monsieur Diaw bi nga xam ne yaakaar naa moom tamit professeur anglais la woon donc kon ci loolu nga wax ne yaa ngi fekk CEM boo xam ne ñu ngi ko créer bees mu nekk ci conditions yoo xam ne nii qui ne sont pas du tout favorables donc pour un CEM et ensuite nga wax ne tamit nekkoon ngeen ci conditions yoo xam ne conditions yu difficile la donc est-ce que tey mën nañu wax ne conditions yooyu dépassé nañ ko ak CEM Kayemor tey fan la toll. ko mën nañu wax ne conditions yi léegi amélioré na à 80%. donc comme ni ma koy cité rek abri provisoire léegi amut parce que léegi am nañ suffisamment de salles de classe yoo xam ne ni coopération japonaise ñoo ñu ko construire muy 17 classes yoo xam ne ni ànd ak benn bloc administratif ak un mur de clôture déjà nombre de salles de classe yi nga xam ne moom la CEM bi am dafa dépasser largement le nombre de cours parce que le CEM mi ngi disposé de 21 salles de classe te sur les 21 donc 8 yi lañ ñu utiliser parce que on a 2 sixièmes 2 cinquièmes 2 quatrièmes 2 troisièmes au total ça fait 8 cours sur 21 salles am nañ bloc administratif parce que bu njëkk ci chambre yi ñoo nekkoon salle des profs bu ñu mosaan a génn récréation si leen doon ñëw si leen doon ndékkee échanger demaat suñ amoon également ay réunions yoo xam ne wala ay conseil de classe également am na benn acacia gu mag bu nekkoon si penc mi li ñu ko doon defee léegi am nañ benn salle de am nañ benn grande salle au niveau du collège si bloc administratif muy salle des profs fa la ñuy defee suñu réunion fa la ñuy defee suñu conseil surveillant yi également am nañ suñu bureau man it am naa bureau école bi bu njëkk boo amutoon clôture leen clôture toilette également am na 18 toilettes yoo xam ne toilette bu ne am na ndox également école bi amutoon ndox léegi on touche du bois alhamdulilah Dieu merci am na ndox électricité certes salle yëpp amaguñ électricité mais au moins bloc bi am na électricité donc si équipement bi également toujours rek parlant de l'amélioration des conditions école bi mi ngi disposer de 2 photocopieuses benn photocopieuse bi benn projet moo ñu ko joxoon paquet benn photocopie bi le directeur de la Sénélec monsieur Papa Mademba Bitèye moom moo ñu ko jox octobre 2021 parce que dafa organiser woon benn IA de Kaolack dafa organiser woon benn fête de l'excellence boo xam ne nii moom moo nekkoon parrain bi si biir fête bi mu ne woon day primer les meilleurs collèges des 4 IEF de l'académie de Kaolack et Dieu avait fait que ñun au niveau du département de Nioro
suñ collège moo classé woon premier au niveau du département de Nioro. Donc mu primé ñu jox ñu benn photocopieuse, jox ñu benn ordinateur, jox ñu benn imprimante. Donc daal de manière résumée mën nañu wax ne conditions yi daal boo ko comparé ak les premières années du CEM, conditions yi vraiment y a du mieux. Certes nag donc xam nga am na yu des, am na ay bibliothèques, am na ay salles informatiques, soxla nañu wifi également pour ñu mën a connecté ak yeneen, mais daal mën nañu conditions yi réglé na à 80%, yenn 20% yi nag peut-être ñu ngi tendre la main aux bonnes volontés pour ñu ñëw ñu réglé ko bu ko defee école bi nekk école bu mucc macha allah. bu ñu basé woo si réponse bi nga xam ne moom nga joxe kon on peut dire que le CEM de Kayemor se porte mieux et il est bien construit, bien équipé et les profs sont dans de très bonnes conditions. damay confirmer rek li nga wax ni vraiment comparé aux autres CEM mën nañuy wax ne le CEM se comporte mieux te vraiment conditions yi tamit toujours bi ñuy def toujours rek benn parallélisme bu ñu ko comparé ak également conditions yoo xam ne ñun si leen doon évoluer bi ñu doog di ñëw vraiment mën nañu wax ne prof yi vraiment ñu ngi évoluer vraiment dans des conditions vraiment acceptables du mën a très bien, mais au moins les conditions vraiment sont acceptables parce que vraiment am nañ ay conditions yoo xam ne conditions yi war nañ see mën a liggéey, war nañ see mën a joxe également des résultats muy élèves yi muy professeurs yi muy man vraiment au moins am nga loo xam ne ni tey boo si jàppee war nga ma si mën a liggéey ba à la fin de l'année nga teg sur la table des résultats vraiment satisfaisants ou bien des résultats très satisfaisants. ginnaaw bi nga xamee ne CEM bi nekk na si conditions yoo xam ne ci conditions yu mucc ayib la kon yow mi nga xam ne démb nekkoon nga professeur doon yor CREI di jàngal ay élèves tey nga nekk principal jiite école bi tey yow ban gis-gis wala ban yëg-yëg nga am si loolu. vraiment yëg-yëg bi mooy kontaan rek ak di am benn sentiment de fierté boo xam ne dama koy sentir si man mu may neex parce que moo comparé bi may ñëw conditions yi nga xam ne moom ci laa doon jàngale ak bi may doog di nekk principal en 2014 conditions yi mu nekkoon conditions yi malgré ça ñu toog muñ ko gëm suñ bopp gëm na également conditions yi war nañu mën a liggéey ba loolu la changé ñu liggéey ba nga xam ne projet bi nga xam ne mooy projet bi ma la wax léegi mooy projet construction bi ñu ko tegee sur la table dina dañuy choisir les meilleurs CEM du département te yàlla def booba ñun malgré conditions yu métti yi ñu doon liggéey doon nañ am ay résultats yoo xam ne biñ ne dañ koy joxe dañ ñu ko jox parce que loolu hors du mérite lañ doon def comme que hors du mérite rek ñun ñoo nekkoon le CEM le plus méritant ñu jox ñu ko su ma ko xoolee su ma xëyee ba ñëw école loolu vraiment day nekk benn fierté morale parce que damay jàpp ne kon ñun liggéey bi ak gëm-gëm bi ñu amoon volonté bu moo ñu vraiment indi lii ñu nekk tey kon daal si sama personnellement nag damay am sentiment de fierté di évoluer conditions yi nga xam ne ni vraiment ay conditions acceptables la dama xam ne ndimbalal yàlla ak suñu engagement ak suñu volonté boo xam ne ni doon nañ doxee moo ñu ko may. kon monsieur le principal du CEM de Kayemor ba léegi moom la ñuy daral fii si Kayemor TV si émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee yoonu école monsieur le principal damay dégg sa kàddu ñaari mots benn bi mooy distinction beneen bi tamit mooy ay partenaires donc si su ma basé woo si ñaari mots yooyu nan ma bëgg la laaj tey CEM bu Kayemor kon dafa nekk CEM boo xam ne mu ngi am ay distinction dans l'arrondissement de Médina Sabakh bi nga xam ne foofu la Kayemor bokk et dans le département de Nioro, dans le département aussi de Nioro Drip beneen bi aussi wax nga tamit waxi partenaire donc CEM bi aussi est-ce que kon dafa am ay partenaires yoo xam ne ñoo koy jàppale si liggéey bi. Donc damay njëkkee répondre rek fii sa question bi jeexee donc partenaires yi moom mën nañu wax ne partenaires yi moom c'était pour la construction projet construction la yoo xam ne nii coopération japonaise boo xam ne ñu ngi logé au niveau du ministère de l'éducation ñoo nga xam ne seen objectif principal mooy éradiquer ba éliminer complètement abri provisoire yi nga xam ne moo nekk si dans certains établissements du pays donc ñun également boobu jotoon si bénéficier wu c'était en 2015 2016 nga xam ne depuis 2016 ba 2018 collège bi ñu nekkoon en construction ñu ngi pare 2018 ñu commencé jàngee à partir du mois de mai 2018 ministre bi ñëw inauguré ko le 14 janvier
2019 donc projet bi mën nañ ne projet de construction la mais beneen projet bi également amoon nañ beneen projet boo xam ne bénéficié woon ni si muy projet boo équipement la boobu paquet bi la bu projet d'établissement lañ koy wax boo xam ne financement wu 4,5 millions la mais 4,5 millions la yëpp nag matériel lay doon donc ñu joxoon ñu benn lot de livre maths SVT sciences physique joxoon ñu benn photocopieuse joxoon ñu benn vidéoprojecteur joxoon ñu benn ordinateur portable puis également projet boo xam ne dafa ñëwoon pour appuyer ñu que école bi yenn difficultés yi nga xam ne ñu ngi koy rencontrer également pour ñu mën ko solutionner. En ce qui concerne beneen mot bi nga wax mooy distinction yi parce que boobu tamit vraiment dañ ci sant yàlla bu baax parce que fii fête de l'excellence yi li fi jot a def que ce soit muy au niveau de l'IA ak au niveau de l'IEF IEF de Nioro organisé ni fi benn fête de l'excellence en 2019 donc boo xam ne dañ doon primer écoles yi de l'élémentaire au lycée en passant par les collèges seen élèves élémentaires yi collèges yi ba lycée également dañ doon primer également les meilleures équipes pédagogiques booba en 2019 CEM de Kayemor moo jëloon le premier prix d'ailleurs moo nekkoon le seul CEM primé au niveau du moyen et du secondaire. Ensuite ñu ñëwaat en 2021 novembre 2021 également IA de Kaolack organisé woon benn fête de l'excellence boo xam ne nii da doon regrouper tous les collèges et lycées et écoles élémentaires préscolaires au niveau de l'académie de Kaolack foofu tamit également remporté ni fa benn prix moo nekkoon prix meilleure équipe pédagogique de l'IEF de Nioro kon muy 2 prix yoo xam ne nii 2019 ak 2022 bii au niveau départemental la woon au niveau en l'an 2019 c'était au niveau départemental 2021 au niveau régional à chaque fois bu ñu demee jëlee nañ fa benn prix boo xam ne ñu ngi koy déggee vraiment population Kayemor di ko déggee le personnel di ko déggee également élèves yi ak les anciens ak ñëpp ñoo xam ne ñu mooy population commune Kayemor xanaa dañuy ñaanal rek que vraiment lancé boobu ñu nekk ak prix yi ñuy gën a jot ñu gën si man di gañewaat yeneen prix en 2022 également amoon nañ fête de l'excellence boo xam ne nii ñu ngi doon IEF Nioro moo ko organisé woon certes on n'a pas remporté le premier prix parce que amuñu woon 100% si au niveau du BFM mais amoon nañ 2 élèves yoo xam ne nii primé woon nañ muy Babacar Ndiaye ak Dieynaba Diallo donc daal fii à chaque fois que la hiérarchie mi ngi organiser des fêtes di primer ñun duñ ci bokk si vraiment dañ ci am ay prix donc loolu mooy loo xam ne nii vraiment dañ ci jaajëfale corps professoral bi personnel bi élèves yi population bi daal ne fi ñu nekk foofu la ñu gën a góorgóorlu ba à chaque fois bu ñu ne dañuy primer au niveau régional ak au niveau départemental CEM Kayemor bokk si. donc bu loolu weesoo dañoo bëgg a ñëw si beneen point bi ñu bëgg a ñëw mooy effectif yu école bi donc est-ce que CEM bi nga xam ne démb dafa nekkoon ci abri provisoire ngeen doon liggéey ci conditions yu xaw a jafe su bayee ko foofu ñëw si conditions yoo xam ne on peut dire que c'est des conditions donc plus favorables est-ce que effectif bi mu ngi koy sentir est-ce que effectif bi mu ngi gën a important wala effectif bi dafa nekk di wàcc bu fekkente ne dafa gën a important wala dafa nekk di wàcc yan facteur nga jàpp ne moom mooy expliquer loolu. foofu mooy le principal bémol bi nga xam ne ni ñun vraiment dañ koy déplorer mooy le fait que effectif bi di wàññeeku alors que conditions yi dañoo gën a améliorer en guise d'exemple en 2014 bi may nekk principal CEM Kayemor maa ngi fi fekk un effectif de 512 élèves ñoo fi nekkoon 512 élèves yi d'une année à une autre day gën di wàññeeku d'une année à une autre ba en 2022 année scolaire 2022-2023 l'effectif est de 381 élèves donc boo defee comparaison bi
da ngay xam na y a une baisse notoire de l'effectif. Donc c'est une baisse nag qui s'explique par ni ko waxee léegi parce que nee nga jéem a citer facteurs yi. Donc facteurs yi si noté mooy déperdition scolaire bi ak les mariages précoces parce que école bi depuis 2014 ba léegi effectif filles yi mooy effectif garçons yi d'une part. D'autre part également les meilleurs élèves du CEM ñoom sont des filles mais malheureusement ay filles yoo xam ne duñu atteindre la classe de troisième parce que certaines même sont donc mariées avant de venir au collège, ñii en sixième sont mariées, ñii en cinquième, ñii en quatrième, ñii en troisième. Ba rare mooy élève bi ñëw sixième nekk une jeune fille defee fi troisième am BFEM. Donc ça pose problème boo amee 100 filles en sixième pratiquement 50 yi wala 40 yi ñu dem troisième moo tax effectif bi nga am toujours en sixième presque la moitié ñu àgg troisième parce que mariage précoce ñoo fi jaar jigéen ñi góor ñi également ñi fi dem vacances Gambie doo dikkat ñi des fois dem Dakar vacances du ñëwaat donc loolu daal muy deux mots yoo xam ne ñu ngi vraiment ñu ngi gangréné vraiment courbe évolution effective école bi loolu daal peut-être ensemble peut-être war nañ si organiser yeneen débat ak yeneen forum pour que vraiment jigéen ñi des école ba àggale seen cursus scolaire mais également góor ñi tamit également ñu gëm ne école bi ñuy bàyyi dem di defiwaat leneen tamit dañoo bàyyi métier rek dem jàngiwaat métier te bu ñu toogee école war nañu faa mën a jàng métier parce que école moom comme moo koy faral di wax élèves rek comme atelier la quoi ku ne da ngay ñëw rek pour jàng sa métier boo réussir nga dem exercer ko mais malheureusement ñu bëri comprendre ko noonu quoi mais effectif bi daal moom day vraiment ni mu baissé daal moom c'est inquiétant quoi peut-être nag war nañ see trouver des solutions idoines quoi pour ñu mën koo stabiliser quoi parce que am na yeneen yu war a ñëw tant que effectif bi mu ngi mel nii duñ fa mën a àgg. donc kon constat bi kon lenn la mooy CEMU Kayemor effectif am nekkul effectif boo xam ne dafay màgg mais effectif bi dafay wàññeeku te ci li nga jàpp ne moo waral effectif bi di wàññeeku bokk na si mariage précoce yi nga xam ne ñu ngi koy constaté ci école bi mooy maanaam sëy bi nga xam ne xale yu jigéen yi nekk ci CEM bi dañ koy teel a am jëkkër beneen bi tamit mooy xale yu góor yi yu ci gën a bari dañuy bàyyi dem wuti liggéey te yow da nga jàpp ne bàyyi jàng dem wuti métier ba léegi tamit mooy bàyyi métier dem wuti métier donc est-ce que CEM bi moom mu ngi teg ay politique pour mën a expliquer parents d'élèves yi enjeu yi nga xam ne moom la jàng am ak njëriñ bi nga xam ne moom la jàng am ak li nga xam ne mën nañ ci basé wu ëllëg pour réussir maanaam ban politique la CEM bi teg pour mën a contraindre fléau bi nga xam ne mu ngi jàngale ne exactement le CEM de Kayemor et à telle enseigne que tamit mu ngi porter préjudice à son évolution ci côté bi nga xam ne mooy côté effectif bi. ñu de des fois sax il nous arrive yoo xam ne bu nekkee mariage boo xam ne nii la fille informé nañu des fois sax il nous arrive ñu jéem a décourager le parent parce que am na bon ay cas yoo xam ne nii ay des meilleures filles du CEM di ñu présenté au bureau le matin en pleurant mën na leen lu xew ñu ne ma bëgg a marier te man dama bëgg a jàng dans ce cas damay convoquer le parent ma waxtaan ak moom ma sensibiliser ko ma conscientiser ko naxtaan ak moom ba mu bàyyi am na yenn cas yoo xam ne laa ko traité mais day am cas yoo xam ne nii élève bi des fois dana nekk école ba des fois pour EPS bi sax mu lay xamal na cet élève là est marié pourquoi parce que day nekk en état du mën a def EPS mu attirer sama attention ma convoqué ko mu doog may avouer na moom elle est mariée kon muy nekk problème boo xam ne nii nekkul problème bu simple à régler mais n'empêche ñu ngi teg ay politique yi mooy di sensibiliser di conscientiser également si activités yoo xam ne nii ñu ngi koy mener à l'école muy si gouvernement scolaire bi si discours yi si yenn pièces théâtrales yi nga xam ne ñu ngi koy dérouler ci cérémonie officielle bi di ci profiter également di sensibiliser parents yi que vraiment si phénomène bi des fois tamit organiser benn forum boo xam ne nii dañu convoqué woon la sage-femme madame Sarr mu ñëw expliquer parents yi ci danger yi nga xam ne nii moo am ci mariage xale yi nga xam ne nii amaguñ yenn maturité également tamit saisir na waa ESCOFI au niveau départemental pour ñu ñëw organiser ma vraiment benn genre forum public ñu ñëw waxtaan ak parents d'élèves yi que vraiment xale yi ñu mayee ñu bàyyi ko ñu may xale yi seen chance ñu jàngale ba réussir
daaw rek tëj naa si benn à l'école boo xam ne nii waa cellule genre bu IEF Nioro ñoom ñoo ñëwoon ñu regroupé woon les certains membres du groupement de promotion féminine groupement yi fi nekk ñu waxtaan ak ñoom au niveau du collège que vraiment ne leen li ñuy def noonu danger la te baaxut non seulement si wér-gu-yaramu xale bi Merci d'abonner mais sur baaxut votre chaîne également si YouTube avenir Kaymoor localité TV. bi parce que localité bi rek vraiment bëgg na ñoo xam ne nii vraiment benn élite lay doon boo xam ne ni école bi si lay génne ëllëg ñoom it ils auront leur mot à dire vraiment sur le développement du pays mais malheureusement ñi ngi wax mais daal dafa mel ni comme ni ko olof njaww di seen xam peut-être mais duñ mës a décourager vraiment sur ce point moom duñ ci mës a décourager élèves itam pour en ce qui concerne également les garçons moom it chaque fois il est rare que ma toog benn semaine boo xam ne dugguma ci classe yi waxtaan ak ñoom expliquer leen loo bëgg a nekk ainsi de suite genre question réponse ci waxtaan ma xamal leen ne lépp loo xam ne nii nit a nga koy am mën nañ ko am ci école bi des fois APE bi tamit également mi ngi ciy jouer son rôle ba récemment tamit bon en ce qui concerne seen collectif bi maa ngi si doon waxtaan ak Tafa Dioum doon si waxtaan ak El Hadj Kabou que bu ngeen amatee temps ñëw fii ñu jéem a organiser ay waxtaan vraiment ak population bi ñu waxtaan ak ñoom si vraiment sur l'utilité ak la portée vraiment de l'école pour suñu xale yi loolu daal problème boo xam ne nii tooguñ ci ñu ngi siy wax di ci dox di ci tàllal loxo képp koo xam ne nii sa voix boo ko waxee dañ ko dégg ñu ngi la si tàllal loxo pour que vraiment nit ñi toog si école bi pour école bi mën a jàll. waaw effectif bi daal constat bi daal mooy contrairement ak yeneen écoles yi nga xam ne seen effectif yi chaque année day augmenté wu fii c'est le contraire au niveau de Kaymoor même effectif bu CM bi en 2023 est inférieur à celui de 2021-2022 et chaque année c'est comme ça donc sur ce rythme moom pour ñu mën a comme ñu ériger école bi lycée ça va poser problème parce que au moins il faut avoir 13 cours ak un surveillant général ak effectif de je pense 500 comme 600 élèves pour que boo dugalee benn demande pour ñu ériger la sa école en lycée day jàll comme il est à la poste mais tant que condition yi ñu fi moom vraiment pour ñu ériger CEM bi en lycée yaakaar naa dana laajaat beneen volonté politique boo xam ne nii peut-être des natifs wala yoo xam ne nii donc am nañ la main longue comme on dit dem négocier ko au niveau du ministère ou au niveau de la présidence mais charte yi nga xam ne daal moom lañ teg pour ñu ériger ko lycée moom dañ ko sori lool waaw vraiment sori nañ ko lool. donc kon bu ñu basé woo ci réponse bi nga joxe kon CEM bu Kaymoor tey mënagul yaakaar pour nekk lycée comme ni nga xamee ne ñu ngi ko constaté au niveau de l'arrondissement presque dans l'arrondissement presque tous les CEM sont érigés en lycée tey boo demee Médina Sabakh le CEM est érigé en lycée boo demee Ngayène Sabakh le CEM est érigé en lycée boo demee aussi Poste Kër yëpp donc sauf erreur de ma part su ma juumul le CEM est érigé en lycée donc dans l'arrondissement de Médina Sabakh le constat mooy que c'est seul le CEM de Kaymoor qui n'est pas encore érigé en lycée CEM Kaymoor rek mooy CEM bi nga xam ne ci arrondissement Médina Sabakh nekkagul lycée te bu ñu basé woo ci réponse bi nga joxe mooy CEM Kaymoor bi amaguñ yaakaar pour mu nekk lycée bu fekkee basé wu neen ci conditions yi nga xam ne moom lañ posé pour jëlee CEM ci CEM jëlee benn école ci benn état yóbbu ko ci beneen état donc kon CEM Kaymoor bi ci côté effectif bi nga xam ne effectif bi dafay wàcc kon amaguñ yaakaar pour mu nekk CEM ci mu nekk lycée ci année yii di ñëw. Deux dernières rencontres au niveau de la sous-préfecture préfet damay tooñ maanaam Ndiaye tu es maintenant le seul principal de l'arrondissement parce que bu ñu présenté proviseur de poste mooy ñëw de Médina Sabakh de Ngayène mu ne monsieur le principal les proviseurs des fois damay tooñ mu ne ma maintenant tu es le seul principal effectivement moo am Ngayène am na lycée Médina Sabakh moom d'ailleurs seen lycée yàgg na Poste Kër Ayib ren lañu am terminal ba am nañ proviseur cette année-ci kon au niveau de l'arrondissement CEM Kaymoor rek moom lañ érigé gud en lycée te boo xoolee CEM Kaymoor moom moo gën a ancien CEM poste bi érigé lycée te poste également bon bu ñuy wax ci effectif
yaakaar naa seen proviseur bi ma mujj échanger ak moom kii bi ma wax effectif bi ma la wax na moom la am pratiquement lycée Nioro ëppatu ko effectif parce que bul fàtte ne lycée Nioro lycée rek la te au niveau de Poste Karim ñoom dañu am lycée mixte c'est-à-dire que collège et lycée de même que Médina Sabakh de même que Ngayène donc daal peut-être sauf erreur de ma part comme peut-être mënuma wax ne mënuñ ko ériger mais conditions yi nga xam ne ñun moom la ñuy wax les conditions administratives yi nga xam ne moom la ñuy wax ñun vraiment remplir groupe waaw vraiment condition nekkul condition xam ne déjà remplir duñ ko peut-être comme ni ma ko waxee léegi parce que bëgguma wax loo xam ne nii kii ma ko mais peut-être bu nekkee ne am na ñeneen ñoo xam ne nii vraiment sont des voies autorisées yoo xam ne au niveau de Kayemor am nañ fi au niveau du département wala au niveau même de la région de Kaolack yoo xam ne nii peut-être bu leen population bi gisee mën nañoo plaider au niveau du ministre de l'éducation que ñu ériger ko loolu day nekk beneen bon xamuñu ko beneen voie mais voie bi nga xam ne moom la ñuy tegal moom vraiment ñu soriñ ko lool pour ñu remplir condition donc voie bi daal bu nekkee dañoo nekk foofu li ñuy xaar rek kon sem bi moom mënaguñ ko ériger léegi en lycée mais nag n'empêche peut-être am na ñeneen ñu ko mën a dox wala ñu wax ko si li rencontre yi nga xam ne ñoom dañ koy def ak la hiérarchie dañuy dégager yenn critères naan yii sont par exemple parce que boo xoolee école bi amagut surveillant général di fi nekk ñëpp ay SGL ay surveillant simple lay doon ak naan da nga war am 13 cours des fois effectif bi dafa war a dépasser les 500 da nga war am 600 élèves bon day nekk yoo xam ne daal vraiment ñun lu ñuy wax mais xam nga tamit ñun côté administratif la ñu mën a gérer mais côté politique bi nag bu population bi ñoo koy dox ñoom ñooy jóg dox xam ne seen doom yi peut-être am nañ li ñu expliqué autorité que génn bi arrangé tu leen bu ñu amee BFM taux de réussite bi baax na macha allah on touche du bois dañuy orienté ay 73 élèves ay des fois ay cette année ci rek maa ngi orienté 73 élèves ça peut faire 2 classes de seconde peut-être condition man ni ko war a avancer peut-être loolu day nekk loo xam ne nii ñoom buñ demee xam na ni ñu waxee parce que yow booy wax ak sa autorité hiérarchique bokkut ak keneen koo xam ne nii moom politicien la buy wax ak moom peut-être yow dafa am norme yoo xam ne fi ngay mën a yem dafa am lu lay tënk mais kee politique la moom day bëgg a def loo xam ne ëllëg dinaan gox bi maa fi indi nangam pour gagner augmenter son capital de sympathie son capital de militantisme ça dépend daal xam nga ko mën expliquer mais ñoom peut-être am na fu ñu mën a jaar ñoom pour que ñu indil leen lycée mais ñun dafa am ñoo xam ne ñun fa lañ mën a yem am na xam ne bu ñu fa tolloon ñun mën nañu démarche yi mais ñun ko tànk tollaguñ foofu ñun mënaguñ ko dox mais population bi war nañoo mën a dox ñoom seen côté ba xam lu ñu am ñoom lu ñu am ñu indilaat ko école mais école moom mënut a doxal fi mu toll nii pas bi mu toll mënut a dox wuti ko mais population bi comme ni nga ko waxee léegi ñoom mën nañoo dox wuti ko comme ni ko ñeneen defee waaw mais am na foofu ñu fa tolloon moom day nekk yoo xam ne ni obligation lay doon mais fi mu toll nii nekkul obligation comme loolu li nga mën a taxaw rek toog di seetaan waaw kanaa kon lu ñu def rek mooy ñaan autorités yi kanaa ñu def ñoom tamit li nga xam ne répondre si appel bi nga xam ne principal bi woo na leen si donc si loolu dañuy permettre ñu ñëw si benn rapport bi nga xam ne dafa génn di wax si les grossesses scolaires yi nga xam ne xale yu jigéen yi dañ koy victime dans les écoles te loolu c'était au niveau national donc rapport bi dafa waxoon ne maanaam taux bi nga xam ne moo si gënoon élevé c'était 30% et c'était enregistré donc dans la région de Sédhiou donc grossesse scolaire yi nga xam ne noonu ñu ngi koy noté en milieu scolaire est-ce que le CEM de Kayemor est victime maintenant de cela? Ok, donc parlant des grossesses scolaires parce que fu à chaque année dafa am benn fiche boo xam ne nii bon la hiérarchie dañu koy envoyé pour bu amee ay cas de grossesse yoo xam ne nii peut-être non désiré hors mariage ak yoo xam ne sont même yoo xam ne nii ay filles yoo xam ne sont mariées dañ koy remplir mais nag bon en fait ñun fii moom parce que depuis yaakaar naa 2015 xam nga 2016 ba léegi vraiment gisuma fi benn cas de grossesse au niveau du collège boo xam ne nii hors mariage la peut-être yenn grossesse yi fi am mooy grossesse yoo xam ne nii bon yii foofu day jógee ci ay élèves yoo xam ne ay filles yoo xam ne sont déjà mariées waaw foofu nag
yaakaar naa c'est dans l'ordre normal des choses que benn fille boo xam ne ni marié na moom peut-être bu nekkee en état boobu man parce que même rubrique yi ngay renseigner sax di nga ko si préciser dans ce cas da nga koy préciser au niveau si fiche bi nga envoyé ko à la hiérarchie mais fii moom vraiment au niveau du collège moom cas yi moom ça fait 5 ans 6 ans man gisuma ko fi daal vraiment pour dire vrai. waaw loolu am na solo donc kon dañuy ñëw si beneen question bi nga xam ne dafa nekk en rapport avec le déficit donc des professeurs ou bien des enseignants qu'on note parfois dans certaines écoles dañuy gis ne écoles yu bëri parfois day am déficit mu nekk déficit d'enseignants si école primaire yi wala mu nekk déficit de prof si yenn collège yi wala si yenn lycée yi donc est-ce que CEM Kayemor nekk na si situation boobu bi nga xam ne am na ay prof yoo xam ne manqué na te bu sañoon tey ñu affecté fa yeneen prof yoo xam ne dina ñoo ngi liggéey bi gën a mën a jaar yoon. En ce qui concerne donc le corps professoral mën nañu wax ne am nañ assez mais amuñ déficit certes on a connu des départs yoo xam ne nii sur 3 départs deux arrivées la ñu am donc day indi benn petit gap mais nag vu que classes yi 9 classes yi ñu nekkoon l'année dernière ñu nekk 8 classes peut-être moo tax a xam ne affaire bi bon centré wuñ ko de trop mais n'empêche donc ñu ngi ñaanaat ñu amaat beneen prof histoire et géographie ak beneen prof d'anglais parce que xam nga école yi ni muy demee mouvement national bi professeurs yi bëri dañuy dem te bu amul ñu postuler pour ñëw jël seen poste dañuy xaar ba sortant école normale yi génn ñu affecté la te des fois ñun dañu nekk à nombre insuffisant ñëpp luñ ci mën a jot d'ailleurs même gis nga ren avec les 3 départs 2 arrivées la am benn LE bi il a été remplacé mais histoire et géographie 2 départs la am benn arrivée donc foofu mën naa ne am naa fa benn déficit mais nekkul déficit boo xam ne nii dafa hypothéquer le déroulement des cours parce que heure yëpp ñu ngi koy dérouler normal en respectant le quantum horaire peut-être surcharge bi prof yi am rek buñ ko mënoon éviter également dana tane quoi parce que buñ nekkoon 3 prof d'histoire et géographie au lieu de 2 donc dana gën a wàññi seen emploi du temps te danañ gën a am jot quoi pour ñu mën a exercer def yenn exercices yi ak yenn cours de renforcement yi quoi mais nag déficit boo xam ne daal vraiment dafa hypothéquer le quantum moom amuñ ko quoi parce que ku ne yaa ngi jàngale nombre d'heures yi nga xam ne nii moom la décret bi fixé quoi. waaw donc bu loolu weesoo dañuy ñëw si li nga xam ne mooy résultat premier semestre yi ndax j'espère bien que résultat premier semestre yi instant bi war na génn donc bu fekkee résultat premier semestre bi génn na comment vous les appréciez donc dans l'ensemble est-ce que c'est des résultats satisfaisants ou bien c'est des résultats donc qui sont un peu moins bien. Dieu merci jotoon ñu def conseil des classes après 2 jours après le conseil ñu organiser woon ce qu'on appelle école porte ouverte boo xam ne nii day nekk benn journée boo xam ne nii dañuy convoquer tous les parents d'élèves chaque niveau ñu jox ko le prof responsable nga xam ne moom il est instruit mu est chargé quoi moom moo xam ne moo war a remettre le bulletin de l'élève à son parent du na day nekk ay waxtaan yoo xam ne ni parent bi day ñëw devant le prof responsable mu wax ko ñu waxtaan si mu partager ak moom si résultat xale yi donc résultats yi mën nañoo wax ne vraiment ay résultats satisfaisants la vraiment yu premier semestre bi parce que xool nañ le taux de réussite bi ñu ko defee ñu ngi am 73,75% de taux de réussite moom lañ am si premier semestre bi donc bu ñu jëlee classe bu mel ni 6e A donc ñoom ñu ngi nekk 50 élèves donc si 50 yi 42 yi am nañ moyenne donc première de la classe bi mi ngi am 16,74 donc le dernier de la classe mi ngi am 8,92 te si classe boobu am nañ fa félicitation c'est-à-dire que de 20 moyenne 20 ba moyenne 14 mooy félicitation am na ci 10 élèves yu ko am encouragement nga xam ne mooy 14 ba 13 10 élèves am nañ ko fa tableau d'honneur 7 élèves am nañ ko fa donc dañu am au total 27 élèves yoo xam ne nii vraiment ñoom ñu ngi si tableau inscrit ci tableau d'honneur bi quoi ñu ngi si entre tableau d'honneur félicitation ak encouragement suñ jëlee 6e B ci fii jël première muy benn fii ñu ko nag Aïssatou Diadama mi ngi am 16,10
le dernier de la classe am 7,74 donc bu ñu jëlee félicitation muy moyenne 20 ba moyenne 14 am na 6 élèves yoo xam ne remplir nañ ko am nañ ko encouragement nga xam ne 14 la ba 13 am na 5 élèves yoo xam ne am nañ ko table d'honneur am na 8 élèves yu ko am donc au total day nekk 19 élèves yoo xam ne ni peut-être tey bu ñu doon primer war nañu leen a primer. Cinquième bi également vraiment foofu tamit am nañ fa des résultats vraiment très satisfaisants parce que la meilleure élève de l'école moom mooy Aïssatou Gueye mu ngi nekk 5e A avec une moyenne de 18,25 donc 6e boobu 5e A bu effectif bi 45 élèves la sur les 45 donc 42 yi am nañ moyenne donc am na 4 élèves yu am félicitation 11 élèves yu fa am encouragement am na 8 élèves yu am table d'honneur donc muy vraiment résultat yu baax bu ñu jëlee 5e B bi donc ki fi classé première également c'est une fille donc elle s'appelle Kodja Diallo am na 13,03 donc si seen classe l'effectif 44 élèves ont obtenu la moyenne 35 élèves donc si résultat yi am na 8 élèves yoo xam ne am nañ félicitation am nañ benn élève bu am encouragement am na 7 élèves yoo xam ne am nañ table d'honneur donc loolu boo ko xoolee day nekk résultat yoo xam ne vraiment résultat yu satisfaisant la. bu ñu ñëwee également si 4e bi donc 4e A vraiment foofu tamit am nañ fa ay résultats yoo xam ne nii résultats yu satisfaisant la également parce que foofu le premier de la classe am na 17,30 moom it c'est une fille du nom de Diama Gueye am na 6 félicitations am na 5 encouragements ak 5 tableaux d'honneur donc foofu bon effectif bi mi ngi nekk 48 sur les 48 également les 33 ont obtenu la moyenne di waxaat rek comme ni ma ko waxee woon ci conseil bi prof responsable yi ñu gën a encourager gën a motiver élèves yi nga xam amul moyenne pour ñu mën a am moyenne ci second semestre yi suñ demee 4e B foofu également le premier de la classe cette fois c'est un garçon il s'appelle Mohamed Touré am na 16,52 et dans la classe il y a 4 félicitations am na 2 encouragements am na 4 tables d'honneur donc 39 ont obtenu la moyenne sur 51 sur 50 élèves du mois. donc bu ñu ñëwee ci classe de 3e parce que classe de 3e yi chaque fois moom xam nga étant donné que ñooy la porte-étendard du CM dañuy bëgg ñoom it seen résultats yi ñu commenter ko ak leurs parents des fois wax ak ñoom ñu jéem ñu jàppale ci suivi bi parce que suñ jëlee classe bu mel ni 3e A la première de la classe c'est une fille elle a une moyenne de 18,02 dans la même classe am na 4 félicitations am na 4 encouragements ak si je ne me trompe pas 6 tables d'honneur donc muy résultat yoo xam ne ni peut-être su ma ko doon détaillé di wax élèves yi par an am naa ko mais day xaw a gudd day jël temps muy nekk ay résultats yoo xam ne vraiment sont des résultats satisfaisants suñ jëlee 3e B bi également cette fois-ci également c'est un garçon qui est classé première donc il s'appelle Mohamed Silla il a une moyenne de 16,70 donc foofu bu ñu jëlee également classe 3e B bi encouragement yi dañ fay fekk 5 élèves yoo xam ne ni am nañ encouragement félicitations du moins am fa 2 élèves yoo xam ne am nañ encouragement am fa 2 classes yoo xam ne ni am nañ table d'honneur te boo defee la totale également ñi am moyenne si 2 3e yi également sori na lool effectif total des 2 classes de 3e peut-être comme ni ñu ko commencé bon ci conseil bi on s'est réunis entre collègues ñu jéem a xool élèves yi nga xam ne nii peut-être bëriwuñ amuñ moyen au second semestre ñu jéem a xool yan astuce li ñu war a def ak yan démarche li ñu war a teg ak yan remédiation li ñu war a def pour ñu permettre au second semestre également ñoom ñu am moyen pour mën a passer en classe supérieure 3e bi également mu am un encadrement particulier pour que comme ni ma ko waxee woon lancé bi nga xam ne ci lañ nekkoon ñu jéem ko continuer ba également incha allah bu ñu demee ci DFM bi vraiment ñu génn ci ak benn taux boo xam ne ni day nekk taux boo xam ne ni day nekk au-delà de nos attentes.
waaw résultats yi macha allah résultats yu mën nañu wax ne résultats yu baax la c'est des résultats satisfaisants résultats la yoo xam ne aussi gis nañ si ne jigéen ñi fës nañ ci bu baax góorgóorlu nañ ci bu baax dans classe yu bëri booy xool premier de la classe bi donc c'est des filles donc ñu ngi leen di féliciter ñoom tamit jigéen ñi di encourager aussi góor ñi di leen wax tamit ñu gën a góorgóorlu bu baax ndax jigéen ñi ñu ngi leen koy xaw a defal mais loolu yëpp day war ne Sénégal njàngu jigéen mi jàng la boo xam ne jàng bu am solo la fi donc fu ñuy terminer monsieur le principal di fàttalil auditeurs yi ne yéen a ngi ci Kaymor TV ba léegi ci seen émission bi nga xam ne mooy yoonu école fi ñuy terminer mooy ci wàllu examen yi nga xam ne mooy examen BFEM bi donc yenn candidat ñaata candidat nga am ren pour examen BFEM bi est-ce que candidat yi nga am ren ak par rapport ak daaw est-ce que yokku na est-ce que wàññeeku na. Pour le BFEM 2023 on a 93 candidats yoo xam ne nii dossier yi déjà déposé au niveau de l'IEF muy une première parce que c'est la première fois ñu am autant de candidats au BFEM te comme ni nga wax sa biir question également bu ñu ko comparé ak 2022 donc 2022 on avait 86 candidats donc boo ko comparé 93 candidats donc il y a 7 candidats de plus donc di ñaanal 93 candidats yi rek incha allah ñëpp jàll rek ñu am 100% au BFEM parce que vraiment te candidats yi tamit comme ni nga ko waxee niveau bi également seen niveau tamit également vraiment niveau bu acceptable la parce que boo xoolee la première au niveau de la troisième A gis nga mi ngi am une moyenne de 18,02 te la suivante muy moom it mi ngi am 17 boo xoolee les 5 premières ñu ngi am entre 18 ba moyenne 15 nga dem également la troisième A vraiment daal pour ça augure de l'espoir daal vraiment bu nekkee maintenir cap bi daal ça augure de l'espoir quoi vraiment ñëpp ñaan si rek ñu ngi également maa ngi tendre la main à tout le monde rek commencer par le personnel le corps professoral élèves parents d'élèves yëpp daal ñu jàpp si encourager leen motiver leen ba fi seen enseignants yi doon jaar ñu jàll fa ñoom ñëpp ñu jàll ñu am 100% au BFEM. si bon sens suñu rakk yooyu nga xam ne ñoom ñoo war a subir les épreuves du BFEM pour l'année scolaire 2023 donc di la laaj par rapport ak BFEM mu daaw bi donc résultats yi nan la demee woon résultats yi daaw yi ndax baax na wala baaxul amoon ngeen 100% bu fekkee amuñu ko woon ban pourcentage lañ amoon su ko defee suñu rakk yi tamit ñu xam ñoom tamit lan moo leen di xaar su fekkee daaw résultats yi nekkoon na 100% ñoom il faudra aussi ñu jëm a maintenir le cap bu fekkente ne yéegul woon foofu tamit ñoom ñu def tout pour yéegal aussi la barre loolu tamit yaakaar naa ñoom bu ñu ko xamee dina leen gën a yokk aussi courage. Les résultats de l'année dernière étaient en baisse par rapport ak les années passées parce que ñu ngi amoon année bi en 2000 BFEM 2022 un taux de réussite de 88,89% xam nga loolu une baisse la quoi contrairement ak yenn taux yi ñu doon am parce que ñu ngi jógee ci 97,77 en 2021 2020 ñu am 100% 2019 ñu am 98,41 donc boo xoolee les 3 premiers résultats yi ak résultats yi daaw yi dafa am baisse moo tax cette année ci dañ ko inscrire sous le sceau des 100% vraiment ñun on s'est réunis on s'est concerté donc au niveau comme à l'interne parce que loolu du ñuy génn ñu waxtaan ñu ne vraiment cette année ci daal on fera tout que pour que vraiment 98 yi moom wala 97% yi ñu amaat ko mais 88% certes boo ko comparé yeneen taux yi au niveau national day nekk un excellent taux mais au niveau de Kaymor donc on avait mis la barre très haute te perdre nañ ko daaw mais incha allah ñu ngi effectué wu ñu ngi efforcé wu vraiment pour que à l'issue de BFEM 2023 que ñu retrouver notre place d'attente loolu daal ci lañ nekk ñu ngi siy liggéey te moom ñu wax ñëpp ñaanal ñu si vraiment bu si ñëpp jàppee mën nañ ko réussir peut-être année passée def nañ un faux pas moom laa lay wax léegi si fête excellence bi passé bi IEF organisé moo tax premier prix au niveau départemental jëluñ ko duñ ko perdre mais suñ xeex lépp mooy ñu jëlaat suñ première place au niveau départemental. Donc kon le défi est là, le défi est lancé
mooy maanaam def lépp ba nga xam ne CEM Kayemor dina jëlaat première bi nga xam ne daan na ko jël si département bu Nioro du Rip. Donc bu loolu wéyee monsieur le principal du CEM de Kayemor waa Kayemor TV ñu ngi lay remercier si invitation bi di la aussi baalu àq si weeru koor bi di la baal àq di la wax aussi yéen moo nekk sa dernier mot yoo xam ne moom nga bëgg a joxe à l'endroit de la population de Kayemor, à l'endroit des élèves, à l'endroit de vos collègues, aussi à l'endroit aussi des parents d'élèves et de nos auditeurs. sama dernier mot rek mooy damay commencer di féliciter ak di remercier di exprimer toute ma gratitude vraiment ak samay remerciements à l'endroit du corps professoral du CEM de Kayemor, à l'endroit des surveillants, à l'endroit des élèves, à l'endroit également de l'APE. Vraiment gis naa ne collaboration bi positive na rafet na vraiment te loolu dafa indi benn cohésion sociale boo xam ne nii indi benn stabilité au niveau de l'école ba à chaque fois ñu ngi xalaat luy jëmale école bi kanam au lieu que ñuy jéem a régler des conflits internes ñu tous di ba vraiment loolu yàlla épargne nañu si bu ñu xëyee ku ne yaa ngi def sa liggéey ni mu normalé maa ngi toog sama bureau di jéem a xalaat si perspective yi dañuy jéem a xool pour école bi avancer ñoom it également ñu ngi si classe yi di vraiment di accompagner élèves yi di leen encourager di leen motiver di organiser des cours de renforcement yoo xam ne ni c'est gratuit kenn fayut di leen vraiment chaque soir boo demee école certes que les cours 14h30 lay arrêté mais boo demee les après-midi da nga yaakaar ne ñun dañuy jàngale de 16h à 18h parce que prof yëpp a ngi am fa surtout ñu yor classe d'examen yi ñu ngi jéem a xool di jël ay exercice ay BFM ay exercice ay compositions yu passé di ko defal élèves vraiment pour mettre leen dans le bain afin de les mener à bon port su ma jógee foofu également damay remercier population commune Kayemor bépp mais plus particulièrement la population de Kayemor parce que dëkk bu nekkee def nga fa 16 ans te yàlla dimbale la amoo fa benn jafe-jafe ñëpp bëgg la nga bëgg ñëpp loolu vraiment du ñëpp la ko yàlla may te franchement loolu yàlla may na ma Kayemor peut-être def naa fi 6 ans comme créant en main depuis 2014 ma nekk le principal nekk sama 10e année donc au total maa ngi fi def 6 ans sant yàlla loolu yombut nga def ko si benn localité mais jàpp naa ne population bi yaatal nañ ma maa ngi leen remercier di leen ñaan ñu gën ñoo ñaanal ay ndaw lañ te suñu objectif des fois sax day ëpp suñu moyen mais ñun lépp luñ bëgg rek mooy gis ëllëg vraiment les natifs les fils parce que population bi dañoo dékk li gën a sacré si ñoom mooy seen xale te lépp lu ñuy ñaan également mooy ëllëg bi suñ fi jógee mission bi ñu réussir ko à 100% ba élèves yi certes ñi jaar si ñun am na ñoo xam ne commencé ñu liggéey ñi si des vraiment ñi ngi en train de faire des études tellement poussées je peux te citer un exemple citer Malick et tant d'autres ñoo xam ne vraiment ñu ngi nekk ay cadres lañ léegi vraiment macha allah je touche du bois ñaanal leen rek yàlla gën a barkeel ba ñëw lépp daal ñu bokk ko ak parents yi vraiment yéen it tey émission bi dama si am benn fierté morale parce que émission boo xam ne nii sa ñaari élève kenn ki moo nekk le réalisateur kenn ki nekk l'animateur ñoom ñëpp ñu jaar sa loxo ba tey ñi ngi nekk en master loolu vraiment dafa nekk benn fierté morale en tant que jàngalekat bi ma nekk en tant que chef d'établissement bi ma nekk donc di gërëm également élèves yi Kayemor si seen discipline vraiment dama koy faral di wax élèves yi vraiment yaru nañ vraiment élèves yi yaru la ñu yàlla dénk peut-être des fois dana am quelques brebis galeuses mais rek dañuy gaaw rek jëm leen repérer rek vraiment wax ak ñoom rek ñu ranger waat si grand groupe bi ba vraiment am nañ des élèves très très disciplinés peut-être ay xale lañ des fois nag mu am ay dérives mais ñun en tant que des adultes ñooy jël de la hauteur pour comprendre leen indiwaat leen ñu dugg parce que suñu principale mission mooy loolu donc di remercier les autorités administratives di remercier particulièrement les autorités religieuses coutumières bref toute la population de la commune de Kayemor parce que am nañ ay connaissances si yenn villages yi yenn chefs de village yi xamante ne ñoom yenn parents d'élèves également am nañ ñoom ay vraiment ay relations très particulières ak ñoom te lu lépp école bi moo ko waral donc encore une fois ñu ngi remercier ñëpp di sant ñëpp di leen jaajëfal di leen tàllal loxo ñeen ñaanal ñu vraiment mission bi yàlla buñ ci rus
yàlla buñ ci am gàcce fi ñu bëgg a àggale école bi yàlla def ñu àggale ko fa fi ñu bëgg élèves yi jaar si école bi àgg ko également yàlla def ko ba ëllëg su ñëwaatee Kaymoor duñ fi rus duñ fi am gàcce donc encore une fois Macoumba ñu ngi remercier ñëpp wax ji xam naa ne amul benn àq ser si weeru koor li nekk mais man bu ngeen ma soxlaa damay dagg lépp pour jàkkaarloo leen le peu d'expérience bi am ni partagé ko peut-être wax ji nag lépp lu si jub ngeen xam ne si yàlla lu si dëng nag si ñun la ak des fois yaa ma gën a xam peut-être bëgguma njóobee ni sànni ma xeer ak weeru koor weeg yi mais buñ sañoon vraiment tontu yëpp day tegee si temps ñu ngi remercier ñëpp daal jaa ngeen jëf. Amis auditeurs, donc c'était tout pour aujourd'hui mu nekkoon seen numéro bu njëkk si émission bi ñu tuddee yoonu école di xewee si votre chaîne préférée Kaymoor TV la voix de la commune de Kaymoor ñu amoon mbégte ak contentement di si dalal monsieur Sidi Ndiaye nekk principal bu CEM bu Kaymoor mu nekk koo xam ne aussi comme ni mu ko waxee suñu professeur la woon au niveau donc de cet établissement nekkoon en même temps aussi suñu principal ba ni ñu amee bexem di génn foofu di dem di continuer suñu jàng à Nioro et jusqu'à l'université donc di leen jox rendez-vous donc très prochainement ak beneen invité di leen ñaan aussi ngeen abonné ci chaîne YouTube bi di Kaymoor TV di leen ñaan aussi ngeen ñu may ay j'aime ensuite di partager donc le lien pour permettre à d'autres ñu ñëw abonné ci chaîne bi nii ngir di ñu suivre ngir mën ñu jàppale ngir li nga xam ne moo nekk suñu objectif ñu mën ko réaliser au niveau donc de la commune de Kaymoor. sama doom dama la yónni ca daara ja ngir nga am ndam sama doom yow na nga am yar ngalawaay bul tas yaakaar sama doom dama la yónni ca école ba pour nga am ndam sama doom yow na nga am yar ngalawaay bul tas yaakaar soo demee ca école ba nanga raw ca kalas ba ñanga warmal jàngalekat ya ngalawaay bul tas yaakaar am réew mu doom ya jàngoon dana ñee moroomi réewam jàng leen te bàyyi fo mi ngalawaay bu leen tas yaakaar suñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Iqra njëkk a wàcc ci moom kon xam-xam lañu war a jiital ngalawaay bu leen tas yaakaar am réew su njàng ma baaxee seeni njiiti réew gëm ko population ba gëm ko mooma réew man na am ndam ngalawaay bu leen tas yaakaar président ci réew na jàng ministre ci réew na jàng imam bi ci jàkka ji jàng su ko defee duñu tas yaakaar bu say morom di jàng ngay fo dañu lay raw di la jiite ngay reccu dake am mer ngalawaay bu leen tas yaakaar ab élève bu dul xol tablo ay la soo weddu ka mokkal waxumaak ñi daw jàng xam ngeen ñi dañuy tas yaakaar soo bëggee àdduna jàngal sooy wut alaxira jàngal
sooy wut ñoom ñaarit jàngal ngalawaay bu leen tas yaakaar am na ci ndaw ñooñ dama leen naw ne ko ndaw waru tate am jom ku ñu yaakaar nda wara jàng ngalawaay bu leen tas yaakaar nabi ku la raw jàng am réewam gan la jàng dana la raw di la jiite ngay reccu dake am meru ngalawaay bu leen tas yaakaar jàngalekat yi yéen jaarama ndimbal ngeen ci réew jaarama am réew amul seen fay ngalawaay bu leen tas yaakaar ku ci dul daw jàng defal ni ku ci dul daw jàng defal ni ku ci dul daw jàng defal ni ku ci bëgg xam-xam ku ci bëgg papa defal ni ku ci bëgg papa defal ni ku ci bëgg yaay ku ci bëgg